asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di delsi ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñu ngi ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin. leçon tey bi nag Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi li muy jàngalee mooy li ñuy wax hijratul habasati al ula. bi sahaaba yi sonnee yëfari sonna leen yent bi leen ne leen gàddaay ngeen dem leen gàddaay leen ngeen dem Éthiopie seen première voyage ñu dem Éthiopie. leçon bi ci loolu lay jàngale di jàngale encore islaamu Omar ibn al-Khattab ne Omar ibn al-Khattab dugg ci islam radiallahu anhu. mi ngi jàngale encore rujuu muhajir al habasa ñi demoon Éthiopie ñu dellusiwaat dem affaire yi ñu dellusiwaat yaakaar na affaire yi jeex na. ba tey leçon mi ngi jàngale ci kitaabatu saxiifa benn leetar bu kayit boo xam ne waa yéefari Màkka ñoo mankoon bind ko pour lan pour beddi yonent bi alayhi salaam ak mboolem xeetam. bismillahi rahmaani rahim. nee na hijratul habasati al ula gàddaay dem Éthiopie ci voyage bu njëkk bi bu njëkkee gàddaay dem Éthiopie. fa inda zalika jamono bii leen yonent bi alayhi salaam ne leen dem leen Éthiopie te jaxasa waaj na naasun ay nit dil xuruj pour génn min diyaarihim génn jóge ci seeni kër wa amwaalihim bàyyi seeni alal firaaran ngir rawale bi diinihim seen diine kama asara comme ni mu leen ko digale moom sallallahu alayhi wa sallam. wa haadihi yoon bii hiya awalu hijratin mooy première gàddaay min màkkati jóge màkka. wa iddatu ashaabiha limu ñi bokkoon ci voyage bi asratu rijalin la fukki góor wa xamsu niswatun ak juróomi jigéen wa hum ñoom ku ñu wax Ousmane ibnu Affan ca la bokkoon wa zawjuha ak soxnaam di Roqayatu bintu rasulillahi di doomu yonent bi alayhi salaam. wa Abu Salamata ci la bokkoon wa zawjuha ak soxnaam ummu Salamata wa aquuhu li ummihi ak benn frère bu bokkal ndey ñu koy wax Abu Sabrata ibnu abi Ruhmin wa zawjuha ak soxnaam ku ñu wax Ummu Kulthum. Amir ibnu Rabiata ci la bokkoon wa zawjuha ak soxnaam Layla wa Abu Huzayfata ci la bokkoon ibnu Utbata ibnu Rabiata wa zawjuha ak soxnaam bu ñu wax Sahlatu bintu Suhaylin wa Abdurrahman ibnu Awf ci la bokkoon ci ñu gàddaay dem Éthiopie première fois wa Ousmane ibnu Mas'ud ci la bokkoon ku ñu wax Mus'ab ibnu Umayr ci la bokkoon ak Suhayl ibnu Bayda ci la bokkoon ak Az-Zubayr ibnu al-Awam ci la bokkoon. wa julluhum ñi ëpp ci ñi nag min Quraysin ñi ngi bokk ci Qurays. wa kaana nekkoon alayhim jiite leen nekk seen njiit fii ma rawa ibnu Hisham moo ko solo nee na Ousmane ibnu Mas'ud moo nekkoon chef bi jiite leen def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi. fa saaro ñu tukki dem ala barakatillahi ci barke yàlla tabaraka wa taala. wala man taxaw ba ñu àggee ilal bahri ba ci géej gi xam ngeen diggante Makka ak Éthiopie diggante Makka réewu Makka ak Éthiopie am na géej baharul ahmar. istajaro dañoo luyee safinatan benn bateau aw salanhum bu leen yóbbu ila maqsidihim ba seen jëmukaay di Éthiopie ñu daal di koy fay dañ ko luyee. fa aqaamoo ñu daal di toog ci Éthiopie amini nañu am sécurité min asan ci lor gi nga xam ne yàlla xaquhum bi daana leen dal minal musrikiin di jóge ci yéefar yi. léegi nag am nañ jàmm yéefar yi mëntuñ leen a lor. wala yabqa desul ca Makka ma annabi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilal qalil lu dul ñu néew a néew. waaw noonu lañ demee muy yoon bu njëkk bi. islaamu Omar ibnu Xataab kañ la dugg ci islam. wa fi zalika waqti ci jamono booba aslama ci la jébbalu dugg ci islam as-Sahmu jàmbaar ja al-Humaamu sang ba Omar ibnu Xataab al-Adawi ci giir Adawi la bokk al-Qurashi bokk ci giir Quraysh. baada ma kaana alayhi
ginnaaw ba mu nekkee min karahiyatil muslimina bañoon jullit yi lool gu jéggi dayoo wa shiddati azahum daan leen lor. wa qaalat layla ihdal muhajirat kenn ci jigéen ñi gàddaayoon li ardil xabasata dem réewu Éthiopie moo nettali de parce que moom gàddaayoon na ma zawjiha ànd ak soxnaam. kaana nekkoon na Omar ibnu Xataab min asaddi naasi alayna ki gënoon a metti num ñu daan loree ku gënoon a metti le num ñu daan lore fi islaami naa ci suñu islam bi ñu dugg nii. léegi nag nen fa la maa rakibtu ba ma waree ba'iiri sama gileem uriidu ma fas yéene nag an atawajjaha ma dem ila ardil habasati ci réewu Éthiopie is bi ma waree ba gileem gi waaj a départ rek ana bihi Omar aksi fa qaali li mu ne ma ila ayna ya umma abdillahi fan nga jëm ndeysaan sëram la yaram bi xaw naa daw tuuti fan nga jëm fa qultu ma ne ko qad azaytumuna da ngeen ñoo lor sonal ñu di ñu gëtin fii diini nag suñu diine nazhabu dañuy dem maag ñi ma àndal fii ardillahi ci réewu yàlla suufu yàlla moomu suuf si yaatu na haysu la nuza foo xam ne kenn duñu lorati. fa qaala mu ne sahibakumullahu yàlla na yàlla ànd ak yéen seetal Omar ñaan na yàlla ànd ak yéen. léegi nag fa la maa jaa ba mu dikkee zawji sama borom kër nee na Amir la mooy sama borom kër nee na axbartu ma soloo ko bi maa raaytu li ma gis min riqati Omar ci yërmande Omar bu mu am ci ñun ba naan ñu yàlla na yàlla ànd ak yéen. fa qaala sama borom kër ne ma tarjiina waaw yow fi mu ne yaakaar nga an yuslima Omar tuub wallahi giñ naa ci yàlla ne la yuslimu Omar du tuub xataa yuslima ana xanaa boog tuub ximaarul xataab mbaamu baayam bi bu tuubee da xanaa ci la Omar door tuub xam nga lu tax mu wax loolu wa zalika li tax mu wax ko li ma kaana ngir lim nekkoon yaraahu doon ko gis min xaswati ci wowu xol Omar wa siddatihi ak dégg nga complication al muslimina bi mu daan jëflante ak jullit yi walakin waaye xasalat lahu da ko arrivé dugg na ko barakatu daawatul Mustafa barke ñaanu yonente bi alayhi salaam fa innahu naka Omar naka moom yonente bi alayhi salaam xaala wax na xobayli islaami yi avant Omar di dugg ci islam am na bis mu toog mu ne allahuma yow buur aizza yàlla na nga dooleel al islam bi Omar ci Omar bal ba tàkk na wa kaane nekkoon islaamuhu duggum ci islam moom Omar fii daaril arqam ibn abil arqam la woon parce que mooy allati mooy kër gi nga xam ne kaane nekkoon al muslimanu jullit yi yette moo on fa doon fa daje def seen assemblée waxtaan jàngalante ci diine yonent bi jàngal leen orienté leen wa qad xaqaqa sottal na allahu yàlla bi islaamihi ci islaamu Omar gim dugg ci islam maa rajahu li yonent bi yaakaaroon alayhi salaam islam am doole waqad xaala wax naa Abdullah ibn Mas'ud min riwayatil Bukhari riwaaya wax ne Bukhari moo ko solo nee na ma zil naa ñun nekkoon nañ mosu ñoo deñ di nekk ay zatan nekk ñu tedd ñu am sécurité ñu am keeraange kañ munzu aslama Omar dipp Omar tuubee dugg ci islam fa innahu talab moom dafa demandé moom Omar de min rasulillah ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam an yu'lina nee na moom day déclaré salaatuhu julem ca kaw fil masjid ci jàkk ja amatul na bëtu fa faala yonente bi alayhi salaam nangu wa qad adaraka dab na alkufaar yéefari ka batun sadidun njàqare bu métte xiina maa raaw bañ gisee Omar aslama mu tuub dugg ci islam am nañ problème de wa kaanu nekkoon nañ xat araado ñu namm xatlahu rey ko xatte tamaa ba jarale ñu daje jamoon benn mbooloo mu bari xawla daari ñu encercler kër Omar yantazirona di ko xaar buy génn ñu koy rey fa jaa daal di agsi ci instant boobu al-Aas ibnu Waa'il as-Sahmi yi ci giir Sëhm la bokk wa huwa min bani Sëhmin ci giir Sëhm la bokk te attention Banu Sëhm xulafaa'i bani Adiyin ñoom ñooy farandoo giir Adi gi nga xam ne xawmi Omar ñooy nitu Omar fa qaala li Omar moo wax Omar ne ko maa baala ko li xew sa kër ñu ngi ko encercler fa qaala mu ne ko zaama wax na xaw ma ko say nit parce que dañoo farandoo
annahum naka ñoom si yaqtuluna ni dañ may rey in aslamtu comme que tuub naa xaala ma ne laa déedéet laa sabila ilayka déedéet duñu agsi ci yow kenn du la rey fa ana laka jaaroon maa la garanti fa am ne door am secret nag Omar ibnu Xataab parce que léegi wax xarja daal di génn al-Aas ibnu Waa'il fu wajada mu fekk annaas nit ñi yéefari xat saala bihimul waali ñu fees dell ci ginnaaw kër gi encerclé ko côté bu ne fa xaala mun leen ay na tuuri doon yeen lu ngeen bëgg fu ngeen jëm xaala ñu ne ko nuriidu haza xanaa waa ji lañ bëgg a rey ibnu al-Xataab mii Omar alayhi sabaa neen dafa jeng neen dootu jaamu xiram yàlla lay jaamu xaala mun leen laa sabila ilay déedéet Omar bu ko kenn laal fa raja annaas nit ñi dellu min xasaata fañ jóge woon parce que ñëmatuñ ko laal parce que ñoo giir gee ñoo farandoo giir së ay buñ ko laaloon kon musiba am ñoo ragal dellu seen kër toog ay wa rujuu muhaajiril habasa ñi demoon Éthiopie mujj nañ ñëwaat wa ba'da thalathati ashhurin ginnaaw 3 weer 3 mois min xuruji muhaajiril habasati ci génnum ñi gàddaay yoon dem Éthiopie rajo oo del si nañ ila Makkata Makka haysu laa tatayassaru lahum parce que ñoom jàppandiwul woon ci ñoom al iqamatu fiha toog continuer ci Éthiopie lu tax li annahum parce que ñoom xalilul adadi seen lim bariwul dañoo néewoon te nag wa fil kasarat nekk na ci bari baadul unsi wetti li ko au moins bokk wa adif ila zalika rax ci dolli annahum ñoom asrafu xuraysin ñoom ñooy kilifay xurays wa maahum ànd ak ñoom nisaahum seeni soxna wa haulaay ñii mais laa yatibalhum du mën a neex ci ñoom ay sun dund fii daaru xurbatin ci këru étranger tumu rank bitim réew bi hadihi al xaalati ci situation bi teew nag waxat xaala wax na baadul muarrixina ñeneen ci ñuy bind histoire nee na ñoom farajoo dañoo delsi nee na tax ñu delsi kañ xiina maa dégg nga waxaala baadul muarrixin bi xikaayatin beneen nettali boo xam ne yëcc àllunoo def nañ ko sababan fii rujui muhaajiril habasa li tax ñoom ñi demoon Éthiopie ñu delsiwaat nee na waxee mooy annahum balagahum benn information moo ñëw ci Éthiopie fekk leen fa mooy lan islaamu qawmihim ñu leen waa Màkka tuub nañ gëm nañ ndeysaan farajoo ñu delsi comme seen nit ña leen doon lor xabaar ñoo ne ñu ne tuub nañ moo tax ñu delsi haza léegi nag wala maa raja ba nga xam ne delsi na muhaajirul habasati ñu gàddaayoon dem Éthiopie ila Makkati ñu ñëwaat Makka lam yetta makkan jàppandiwul mais duxuli ilayha duggaat fa illa man wajada ku dul koo xam ne am na mu jiiran loxo ku ko garanti fa daxala daal di dugg Makka Abu Salamata fii jiwaari xaalihi ci garanti nijaayam Abi Talib nijaayam la wa daxala Osman ibnu Mas'ud dugg na Makka fii jiwaaril Walid ibnu Muxirat moo ko garanti wa qad radda Ali da koo delloo sax jiwaaruhu garanti ba kañ xiinama raa ba mu gisee ma sadaahu li muy def bil muslimina julli di ci lu bon falam yara moom mënta gis mënta d'accord an yakoonu mu nekk murtaahan di ko nekk à l'aise nekk ci jàmm wa ixwaanoo mbokki jullitam muazzaban ñu di leen buggal mu ne ko bëggatuma sa garanti jël soxlatuma ko aywa kitaabu sahifa ñoom bindoon nañ benn këyit yëfari màkk yi wala maa daaxat ba nga xamee ne xat na alxiila pexe mu ne yëfari màkk def nañ ko bi ko faari Xuraysin ci yëfari Xuraysin léegi nag aaradoo ñu daal di proposé ala bani abdi manaaf ci sëti abdul manaaf allazina ñi nga xam ne minhum ci ñoom la bokk arsul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diital benn prime bu mag bu ñu cotisé mu daafatan ay millions wa yusallimoonahu ñu ne dañ ko koy jox dañ koy joxe buñ leen ko joxee bu ko defee ñu jox ko yonente bu ko defee mu bàyyi li muy woote bàyyi leen jàmm banu abdul manaaf fa abba wa alim ñu lànkal leen zaalika loolu comme que gëmu leen ko kay bàyyi leen ko ñun duñ jël ay neexal ay ger pour noppi loo ko su ma aradoo topp ñu dem proposé ala abi talib bàyyi mu ndaw an yoxtoo ne ko ñoom d'accord nañ pour ñu jox Abu Talib sayyidan benn waxambaane min subbaanihim ci seeni waxambaane yetta bannaahu mu adopté ko moom Abu Talib mu nekk doomam way sallimu ilayhi bu ko defee mu daal leen di jébbal ibna aqi doomu mbokkam bi de Muhammad ñu sàkkal ko pexe
fa qaala Abu Taalib ni leen ajaban lakum man de jommi naa yéen ngeen ni toxtoo ni da ngeen may jox ibnakum seen doom axdahu lakum ma dundalal leen ko wa u'tiku ma jox leen ibni sama doom taqtuluunahu ngeen rey ko. est-ce que li ngeen di wax xam ngeen ko seetlu ngeen ko léegi nag falammaa raaw bañ gisee zaalika lu ne foofu du baax ajma'u ñu dogu amruhum ci seen mbir ci lan ala munabazati bani Haasim léegi nañ dogoog bani Haasim ak bani Muttalib ñi nga xam ñooy mbokk yonent bi ñoo gën a sës ci moom wala day Abdi Manaaf ñoom ñooy sëti Abdi Manaaf wa ixraajam nañ leen génn min Makkata Makka wa tadyiiqi alayhim nañ leen xatal falaa yabi'uunahum buñ leen jaayati shay'an dara wala yabta'uuna buñ jëndati dara minhum ci ñoom xataa yusallimu ak tànk jébaliwuñ Muhammad lil qatl ñu rey ko. wa katabu ñu daal di bind bi zaalika ci loolu sahifatun benn këyit ñoom ñëpp ñu signé wadda'uuhaa ñu daal di koy dugal fii jawfil kaaba ci biir kaaba ga. fan Haasim ndeysaan daal di beddeeku Banu Haasim beru beddi nañ leen bi sababi zaalika ci sababu këyit gi ñu d'accord yëfu répp d'accord ci. fii shi'bi Abi Taalib ñu dem ca quartier Abu Taalib benn quartier bu sori ci xur ba ñu dëkk foofu ndeysaan. wa daxala dugg na maahum ànd ak ñoom banu Muttalib sati Muttalib yëpp dugg nañ ànd ak ñoom. sawaa'un moo xam fii zaalika ci loolu muslimuhum koo xam ne jullit la wa kaafiruhum ak koo xam ne yéefar la ak tànk rek ci Banu Haasim la bokk rek ak Banu Muttalib ber nañ la moo xam gëm nga yonent bi wala gëmuloo ko. maa ada Aba Lahab ba mu des Abu Lahab fe na ko kaana nekk ko maa Xuraysin xool ki moo goree di dem ànd ak yëfari Xuraysin te moo ci Banu Haasim la bokk de moom mook bàyyi yonent bi alayhi salaam ñu bokk benn bàyyi waaye gis nga beddeeku na. wan xasala daal di beddeeku anhum ci ñoom Banu Amayhim seen sëti ñaari bay tëx yi seen doomi bay ñaari bay tëx Abdi Sams Banu Abdi Sams ak Nawfal ñoom ñi nga xam ne ibnay Abdi Manaaf ñoom tam beddeeku nañ dem ànd ak yéefar yi. léegi nag ndeysaan ñee dem yonent bi ak ñeemu àndal fa jeexida daal di am bekkoor alxawmu yonent bi alayhi salaam ak i gaayam xataa kaana ba nekkoon nañ yaakuloon doon lekk war a sajar ay xobi garab ak i ñax amul luñ lekk. wa kaana nekkoon ne aadaw seen noon yi yam na on di leen xañ ak tijaara commerce bu leen kenn jaay bu kenn jënd ci ñoom min mubaayaatihim na bu kenn jaayante ñoom fi muqaddimatihi nekkoon ca bopp ba muqaddimatil maani'iina ca bopp ña doon tere yonent bi ak i gaayam ak mboolem ko bokk ci Banu Haasim bu leen kenn jaay bu kenn jënd ci ñoom nañ leen beddi ka nekkoon ca bopp ba moo doon Abu Lahab ma ngi ci yëfri màkk yi nee na bu leen kenn jaay bu kenn jënd ci ñoom ne leen bàyyi ñu tumuraanke bu ñu am luñ lekk bu ñu am luñ naan te kat mook baayam ñoo bokk benn baay. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.